ba tey sëñ Tuubaa mi ngi leeral nee na boo amee ay góobukaay te doo wut dugub doo noo koy amee boo amee paaka boo amee baag te doo root lu mu lay jariñ boo jaayee la nga waroon a demee Makka kuy aji ndax dana tax faratay aj wàcc la déedéet boo dee jàpp ba set te doo julli ndax dana la jariñ déedéet boo daasee ngànnaay ba mu ñaw te doo ci dog dara lu mu lay jariñ boo baree saafara yoo xam te tawat lu mu lay jariñ dara la lu dul jariñ li feek fajoo sa bopp donte faj nga lu mat junni nit ba tey sëñ Tuubaa nee na di dolli ko xam-xam te doo dellu ko ak njub day waral sori yàlla sunu borom subhanahu wa taala noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe naka noonu di rëbbu te amoo ngànnaay ku réer moo koy def ndax ñaawi teggin la ci sunu borom subhanahu wa taala sunu borom ak nguuram da koo teg ci aada yi te loolu danaa ko gën a leeral ca kanam bul rëbbu te yoroo ngànnaay bul yor ngànnaay te doo rëbbu wutal ngànnaay tey rëbbu tey jéem sa kim kattan su ko defee mucc ci waru maa ngi waat ci dunduk sama borom mooy li gën a jafe yàlla nanu ci yàlla musal ci ñun lépp musal ci ñun ñëpp ci lépp luy alak nit imaamul xasaayilu radiyallahu anhu nee na dana leeral na ci mbirum waru lool xool ko ci téeréem bi ñuy wax ihyaahu ulumu diini waaye li ëpp ci gàgg yi mu ngi jóge ci ragal aw ŋàññi ak bëgg aw tagg nga xam ne bëggoo ku la ŋàññi bëggoo ku la tagg nit buy wut yàlla bu mu bañ ku ko ŋàññi bu mu bëggit ku ko tagg na def te yàlla rek tax